bañas ñun du reuy la ci ñun ñun ay shérif leen ay sét yonentou bi sallalahu alayhi wasallam haqqan leen man ma ngi tuddu cheikh ahmed tidiane rabbani aydara ñu ñoo wa yoré walu nafilé bi fi ci juma ju wéru koor sunu mam ak sunu papa ñoo ñoo jangal mbolom njobotu bañas alquran ñun ay sét yonentou leen ay sét cheikh ahmed tidiane leen mais du loolu lañu titéro liñu titéro moy na ñun ay taliba bay leen ndax bay dañu xamal kan moy yonentou bi sallalahu alayhi wasallam ay sét yonentou leen mais xamuñ kan moy yonentou bi sallalahu alayhi wasallam bay moñu xamal kan moy yonentou bi sallalahu alayhi wasallam loolu ñu koy santé yalla di wax ñep nañ goor golu ci faydu bi du lo xamni du cheikhane wala lu faydu bi moy top yoonu yalla top yoonu yonentou bi sallalahu alayhi wasallam bay loolu la indi loolu la o ñep ni and ak mom ci lolu o ñu ci leneen ñun wa mauritanie man d'origine wa mauritanie la mel fi la yu do fi la yoro mais luñu wax ne moy na bay international la bay bitim rew ñi nak bitim rew ñoo ñoko gëna xam ñom ñoo gëna and ak bay ñom ñoo upp doole mais man duma wax lolu man damay wax ni djégué kiray la il faut ñu nangul ñep na djégué kiray la wa sénégal luñu lay bay djégué lolu motax ñu wax ne étranger dañu wax ni bay ci ñom la gëna feñé ci ñom ñoo gëna nek ay talibam mais bay ñep ay talibam leen rek ñun nak dañ wax ñun naari duma wax ñun wa mauritanie parce que man wa sénégal la mais ñun naari dañuy titérone ay taliba bay leen dañuy titérone ay shérif leen mais ñi top bay ñess ndax bay ñess rek top jara top ndax bay mo ñew fekk la nga xam yal nga am xam xam nga xam sharia bi mom moy ñew xamal la yalla lo munta mel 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 bo xamul yalla mëno jaamu so borom te bay mom rek mo la mëna xam lo yalla naari deg neen sharia bu baax deg neen alquran bu baax mo ko neen alquran bu baax mais bay mo li tax ñu japp ci buumu yalla bi bay rek mo leen ko mëna def ñom ñep ay talib bay leen ndax lan ndax bay mo lay xamal kan moy yalla mo lay xamal kan moy yunus bi sallallahu alayhi wasallam moy xamal mo lay xamal kan moy cheikhna ahmed tidiane bay jangalam moy ne da ngay top yalla ndigalu yalla ak yunus bi sallallahu alayhi wasallam bay lepp lum nek moy yalla neena yunus bi neena cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu neena